mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool di kàtte jeen ci xibaaru météo yi comme ni ñu ko defee dem nañ commencé waat ci xibaaru géej goo xam ne ñu ngi ciy xaar gannax boobu mën nañoo commencé à partir de dimanche maanaam ëllëg ci 6 heures gannax boobu na mën a dem ba ci 2 mètres ak genn wàll na dem nag ci diggante waaxi Ndakaaru ba Ndar ci bu demee ba ci 1 kilomètre jëm kaw gannax boobu na fa am bu ñu demee ba ci Petite Côte bi nag diggante Dakar ba Joal bu commencé ci juróom-ñett fukki kilomètre jëm kaw foofu tamit nañ fa am gannax boobu sama mbokki nappkat yi ak yëpp ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej gi nañu bàyyi xel bu baax ci xibaar boobu bu jàllee ci loolu nag ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu-jant nan la ñuy gis ay niir am nañ ko mais niir yi boo xoolee xaw naa wàññeeku par rapport ak démb mais ñi ngi fi film ba tey ay niir yoo xam day jógee ci géej daal di wàlli dugg ci réew mi indaale am peex na mi peex moom surtout ci jógee ci Europe daal di laal surtout ci waaxi Ndakaaru jàpp Ndar mu nekk sedd boo xam nañ ko gën a sentir ci guddi gi jëm ci fajar ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci fajar maanaam guddi ajuma gi jëm samedi lan la ñuy am peex moom fi muy gën a amee diggante Ndar ak fële ca Podor sax Podor Dagana na am fukki degré ak juróom bu ñu demee ba Ndar na am fukki degré juróom benn diggante Ndakaaru ba Thiès ba fukki degré juróom ñett ba fukki degré juróom ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ci Casamance nag fukki degré juróom-ñaar la ñu am foofu tam dina sedd ci guddi gi sedd boobu nañ ko am mais dina xaw a war a tane tuuti par rapport ak boo ko méngalee diggante Dagana ak Podor parce que digg réew mi fukki degré juróom-ñeent la ñuy am ñaar fukki degré nañ ko commencé am diggante Tambacounda ak Bakel ak asamaan soo xam daanaka niir yi du bëri Kédougou nam nañ fa am ñaar fukki degré foofu tamit dina xaw a tàng tuuti maanaam du tàng mais sedd bi foofu lay gën a néew par rapport ak sowu réew mi ak bët gànnaaru réew mi bu ñu demee ba ci samedi bi nag ñu xool lan la ñuy am ci tàngooru bëccëg bi daanaka du am tàngooru bëccëg parce que Ndakaaru mooy gën a néewle na am ñaar fukki degré ñett ci bëccëg gi daanaka du tàng parce que na am peex mu ngi jógee Europe moo fi nekkandi ba tey bu ñu demee ba Thiès am na am 1 degré nag na xaw a am tuuti diggante 1 degré ñaar diggante Mbour Fatick ba côté Diourbel 1 degré juróom mooy gën a am doole bu ñu demee ba Kaffrine maanaam capitale Ndoukoumane foofu na am 1 degré juróom 1 degré ñett ñu am ko Tambacounda ak Bakel ak asamaan soo xam pareen saay mu niis pareen saay san jant bi fenk bu baax côté Casamance nañu am 1 degré ñeent Ziguinchor 1 degré ñaar Sédhiou 1 degré benn Kolda bu ñu demee ba Kédougou na am 1 degré ñaar donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey ñu ngi fàttaliwaat bu baax gannax bi nga xam ne nañ ko xaar ci weekend bi na commencé depuis dimanche ca ngoon mën a dem ba ci ay yeneen ay bis nañ ci ñëwaat bu baax mais nañ ci bàyyi xel bu baax gannax bi mi ngi fii sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej nañ ci bàyyi xel bu baax donc mbokki loolu la ñu indiloon tey ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm asalaam